xam ngeen ne am na tubaab bu saay-saay bu ñuy wax René Pierre milliardaire la moo nekk ca bopp ba kooku France ci cadre coopération judiciaire ak Sénégal rëbb nañ ko ba arrêté nañ ko kon nag ñaari juge d'instruction yi bu Sénégal ak bu France ñoo ŋaan ko dossier bi moo tax dossier bi pour jàpp ko tëñaxe ko classé ko sans suite du yomba de waaye du tere nag maa ngi leen koy yëgal yéen parce que waxaguma ko ci média yi pour jël suñu matuwaay ndax ay tappale bañ ci dugg ñu bëgg ko jàppale maasale ko ba dara du leen ci fekk pour éviter loolu jokkoo naa ak suñu avocat maître Moussa Sarr parce que bi rahmatullahi alayhi génne àdduna maître Khassim Touré maître Moussa Sarr moo ko remplacé jokkoo naa ak moom jamono yële ci beneen dossier ma ne ko ndax mën nañ constituer partie civile mu ne ma ah kay mu ne ma da ngay fexe rek gànnaayoo sa accord de siège bi ngeen signanteeg état te mu nangul leen ne ay ONG ngeen mu ne kooku nga may jox rek bu procès bi amee rek man ma dem teewal fa Jamra kon maa ngi yëgal ñi bëgg a pëtëmee affaire bi pour kii ko taxañ ko sànni mu fay vous perdez votre temps Jamra ut na avocat te am na yeneen avocat yu ma woo sax ne dañu bëgg a ñëw gratuitement ci wetu Jamra pour que ñu ñëw à leur côté dooleel le procureur Saliou Dicko ñu jàppale ko ndax mu continuer mener dossier bi jusqu'au bout voilà kon nag leeral yooyu laa doon indi liste bi duma leen ko jox ndax dañuy taal ay këru jàmbur rey góor jigéen yi bu paree ñu ne Jamra la daw ñaareel ba le procureur na ko sénégalais yëpp ñaanal ñun suba bu ñu defee xadara juma ay juma dañ koy wàcceel kaamil ndax yàlla kàttanal ko ñetteel ba maa ngi profité ci seen panel biiral turu groupe WhatsApp bi parce que parents yi bu leen toog rek seetaan seen doom jamono ji dafa jaxasoo jumtuwaay yu xarala yi internet bi yar sa doom 5 ans 10 ans investir ci moom ubbi dënnam jëmbat ci iman ak jikko yu rafet nga toog 10 minutes rek mu dugg ci réseaux sociaux yi rek dajeeg benn góor jigéen mu dugal ko ci groupe bi daal di màbbal la nga liggéey ci sa doom yëpp c'est inadmissible kon na ngeen def temps en temps ngeen naxanteeg seen doom di xool seen WhatsApp jarul forcé que werante ko xuloo da nga koy expliquer rek de manière pédagogique ne ko góor jigéen yaa ngi mepp xale yi ci WhatsApp yi dama bëgg nga abal ma sa téléphone ma xool boo xoolee téléphone am nga gis ci groupe WhatsApp bu tudd Grindr gay dating say-say yi la alors immédiatement nee leen kon na retirer turam na effacer groupe bi d'ailleurs bi ma defee émission bërkaati démb ak ñoom Pape Ndiaye chroniqueur judiciaire Walfadjri joxe naa turu groupe bi ca ngoon nga am na 156 jeunes yu désabonné parce que nee na xamuñu woon ne groupe bi nekk ay góor jigéen ñoo ko créé voilà kon nag nañ leen di yee xale yi waaye mag mu ne mbon laa bëgg kenn mënu ko dara ku yeboo seetaan leen rek waaye xale yi amuñu droit seetaan leen te yéen panel bii ngeen tijji tey bu leen ko xeeb ndax sëñ Touba dafa ne sa moroomu jullit nga laayee ko biir aw yiw boobu yàlla musal ko ci yoonu seyatin mu daal di jóg teguwaat ci yoonu siraatul mustaqim nee na moo ëpp solo nga gàddu fital ne yaa ngi jihaadal l'islam Seydi Hadji Malick ne nga gindi sa moroomu jullit bu naroon jaar ci yoonu sankute malaaka yërmande yi dinañ la bindal yiw bu tolloog yiw jàmbaarul islam ya daanu woon ci toolu xale Badar kon nag yéen seen groupe bi Darmanko bu leen xeeb li ngeen def parce que lii boo demee am na ay xale yu dugg ci panel bi dégg ay information yoo xam ne dana leen sowe waa kay kon nag yal na yàlla bindal leen yiw yu bari yal nañu yàlla aaral njaboot gi su yal nañu yàlla dammal laafu lobby yëpp lobby góor jigéen lobby franc-maçon yëpp suñu kilifa diine yi yal na yàlla ñoddi seen fan toftal ci wér yal na yàlla def jàmm ci réew mi te laqal du Sénégal fi yàq wa salaamu aleykum wa rahmatulah ah Mamata ngay xaar ok léegi maa Matar léegi dafa am ñoo xamante ne li nga bëgg a poser question ndax mën nañ la poser question nga tontu leen ci tontu gàtt ak question yi nag bu koy poser bu mu bari day yem parce que tamit dafa am ñoo xam ne ñoo ngi leen di xaar dañ koy xaar ma ne ok maa ngi gërëm seen benn participant bu ñuy wax Safina
bàyyi Safel Clean moom fexe na ba bind na turu groupe WhatsApp bi mu ngi nii Grendy Gay Dating daal di def point d'interrogation kon je te confirme que boobu la na ngeen moytu xale yi ku dugg ci groupe bi na nga désabonné ay góor jigéen ñoo ko créé dañ leen di lalal ay ndëgg sërëx sànk leen bu leen ko nangu waaw nga ne looy laaj am na ku wax ne dañu war a def marche nationale pour jàppale procureur kan moo ko wax la jumelle ànd naa ci ak yow ñu ngi ciy waxtaan am na keneen ku wax beneen góor jigéen bu tudd Gay Dating Group loolu tam am na ku ne ku noppi complice nga kan ma wax loolu Ousin Ndiaye ah de wax yu baax la de am na ku ne dañu war a criminaliser góor jigéen waaw ah d'accord waaw d'accord waaw d'accord waaw d'accord jërëjëf d'accord leer na naaj d'accord ah jërëjëf merci beaucoup waaw dëgg la kay macha allah d'accord d'accord dëgg d'accord merci beaucoup jërëjëf waaw alhamdulilah waa ndiga saa borom soo paree nga may ma tuuti dafa am lu ma ko bëgg a laaj waaw parce que nit ñi dafa naa sax sànq may ma tuuti sëñ bi après di nga ñëw waaw dama ne sànq nit ñi ñu bëri dañ doon wax maanaam doomu aadama yi boog man li ñuy wax moom laa lay laaj sànq dafa mel ni nag xaw nga cee wax su ma juumulee parce que dañuy laaj na lan moo tax liste bi mënoo koo génne nga taxaw nga wax liste bi xam nga waaw nit ñi xam ko ñoom daal loolu la ñu hésité ci TikTok bi pour nga génne liste bi combat bu ñu mënti def résultat lañ ci soxla folklore intéressé wuñu xam nga loolu lañ ñu waxoon en 85 liste franc-maçon yi génne nañ 25 dëkk bi tàkk am ñu gàddaay ay sëy yu tas am ñaar ñoo xam ne seen doom ne dañuy xaru am ñu dem en exil naafeq yi dem ci presse bi ne Jamra yàq na dëkk bi waaye Jamra dañu bon franc-maçon yi profité ci naafeq yi porté ñu plainte attaqué ñu tribunal ña ñu doon wax ne génne leen liste bi yëpp a daw ñu wéet ci xeex bi voilà loolu war nag kenn duñu ko def ñaari yoon moo tax nag liste bi li ñu ci amal solo mooy na ko état bi jël topp ni ko Jamra wax jox naa ko numéro de récépissé yi 15 444 mooy góor jigéen bu mag ba jaaji Diouf am 650 membres beneen récépissé bi di 12 345 te Jamil Bangoura jiite ko dégg nga beneen listu lesbiennes yi Ndey Kebe jiite ko ainsi de suite jox naa ko yëpp fukk ak juróom benn léegi na état jël responsabilité am convoqué chef góor jigéen bu ne ko dañ la joxoon récépissé par erreur delloo ñu ko ñu jox leen ko ñu xotti ko tas association yi waaye yéen ñiy laat liste est-ce que mën ngeen loolu koo ci jox liste du def dara dul rek dem ci def koy statut naan gis nga de gaa yaa ngi xoolal kii rek xoolal kii day bett nañu diw mu indi beneen jeexi jaaxa bu garaaw ci dëkk bi dana am këru diine yu yëngatu alors moo tax nag bàyyi leen Jamra ak état ñu liggéey ci jàppaleen par benn am na ñu ñuy jàpp animateur rajo la nuit du Mbazin ay banquier et cetera jàppagum nañ 14 bàyyi leen Jamra di liggéey ci suuf ak état dinañ leen jàpp ñoom ñëpp am na ñoo yeneen punkal yuy daanu ci ay fan yu néew noonu la ñuy liggéey waaye liggéeyu folklore
liggéeyu weerante liggéeyu xawinte si tura amul benn njariñ moo tax liste bi duñ ko jox benn doomu aadama jox naa ko ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye te maa ngi profité ci seen panel bi ministre bu bees bi Bamba Cissé maa ngi koy wax sama disponibilité bu ma recevoir ma joxaat ko liste bi ñoom tam liggéey ba fi Aly Ngouille Ndiaye bu am solo defoon ñoom ñu eggali ko loolu moo am solo waaye génn liste bi ngir ñu xawi si tura jàmbur Jamra du def loolu ñun duñu liggéey noonu. yaakaar naa ne loolu leer na nit ñi dégg nañ ko mu am tamit lu ma la bëgg am benn ndaw soo xamante ni Europe la nekk moom tamit ñu tex ba turi ci côté jigéen la mooy giwin yi ñuy wax ma dégg ko mu ne dafay ñëw Sénégal pour tijji fi école pour jàngale ko démb ba tey affaire bi def buzz tamit ci TikTok bi mu ne ba xam kooku am na droit di ñëw ba Sénégal ak dëkk bi nu mu mel mu ne dafay tijji école giwin waaw na ñëw ñu ngi koy xaar nee ko waa Jamra ngi koy xaar. ñu ngi koy xaar ñun ñëpp en tout cas dëkk bu tedd bii nga xam ne fii la Bamba tëdd Maodo Baye Niass Baye Laye. dëkk bi ku ko bëgg a toroxal yaay torox de. nee ko ñu ngi koy xaar na ñëw. mooy affaire bi gars yi yàlla weer na leen ñun ñëpp gis nañ ni yàlla weer na leen. beneen bi mooy yàlla leen weer de. yéen ñi ñuy déglu xaaral ma wuyu kii di ma woo. d'accord yéen ñi ñuy déglu ñëpp gis ngeen ni leeral na affaire liste bi mënu ko joxe. na gaa yi tappatal rek. gis ngeen li nga xamante ni moom moo ko ci. man da ñaan ji mujjee yéeg bul foog ni gis naa kan ak kan moo yéeg nii de. non Ameth Nar moo nekk ci kaw ak team sénégalais. ok donc affaire liste bi leer na. nit mënul jóg rek di joxe ay turu jaabu. may ma léegi man li may laaj Mame Matar yi mooy lii feeñ ne yàlla weer na leen mais lan mooy solution bi ba lii nii mën a dakk ci Sénégal. góor jigéen waaw léegi nag maa ngi leeral. ñun déposé nañu proposition de loi pour ñu criminaliser ko. criminaliser mooy yokk daan yi parce que. mais nga yaakaar buñ ko criminaliser dina fi jeex. waaw mais dana wàññi lu bari xam nga Jamra xeex na ba dugg assemblée. déposé fa la loi 2007-31 bi nga xam ne yamba bi criminalisé nañ ko. criminalisé cannabis bi jógee Mali. criminalisé nañ lopito bi jógee Nigéria. criminalisé brown bi jógee Ghana. criminalisé ñu cannabis buy jógee cocaïne bi jógee Amérique du Sud. xam nga ba tey terewul drogue baa ngi fii ñëw waaye dana néew. dëgg la parce que bu njëkk ba bu ñu la jàppee ay 3 mois ay 6 mois léegi loi bu bees bi Jamra dugal assemblée te ñu voté ko c'est la loi numéro 2007-31 10 ans la léegi moo tax ñu bari bu ñu fi bëggee indi seen musiba dañ na yee Sénégal ay dof lañu 10 ans la léegi xaaral ma wuti feneen kon dana am lu mu wàññi. góor jigéen ñi c'est la même chose waxuñu ne bu ñu ko criminaliser góor jigéen day jeex Sénégal waxuñu loolu. waaye dana tax góor jigéen yi nga xam ne dañ daan def njombe te dara du leen ci fekk. nettil naa leen léegi mariage yu góor jigéen mbaaw bi 2009. góor jigéen ya duggoon ci bërëb bii di grande mosquée. dans la nuit du 22 au 23 novembre 2020. grande mosquée un haut lieu de culte. jàkk suñu borom fonk ko ba daf ko utal bàkk ci alxuraan ci suratul jinni suñu borom nee na wa anal masajida lillahi góor jigéen yi ñu bett leen à 3 heures du matin ñuy njaaloo ci biir jàkk ji. dëgg la ba ñu leen jàppee fan la mujjee fenn loola waral nag loi wu criminalisation bi jóg. pas seulement pour góor jigéen yi mais pour lesbiennes yi. lesbiennes yi bu dee ci panel bi am na ay wàccaaro yi dinañ xam li may wax. au mois d'août 2019 scandale bu rëy ba fa amoon. ca Caaroy la woon benn lesbienne bu nekkoon ci groupe lesbienne yi mooy association lesbienne boobu Ndeye Kébé jiite mu jóg ne bàyyi naa lii ngor bu ko dine bu ko xelam yadd ko yàlla dimbali ko mu dem uti benn ilimaan mu daal di rabat digganteem ak ancien jëkkëram bi mu tàggooloon mu daal di dellu ci sëyam jékki ndekete lesbiennes yi association lesbienne yi yëg nañ ko xëy dugg ci benn njaga njaay fees si del ñëw ba kër gi muy sëy fii ci Caaroy Léona ñu tijji buntu njaga njaay bi ñu tuuru fa mat 25 lesbiennes songa kër gi dajji parenteer yi sànni xeer toj ardoise bi jëkkër ji comme que dafa nekk
espèce u xiibon bu mel ni Mame Mactar Gueye Jamra di jéem a interposer chefu lesbiennes yi ndax lesbiennes yi dañuy bari doole jàpp ko gësam ko sànni mu am fu mu mbëkk ba bopp bi toj xale yu quartier bi Thiaroye Léona ànd ak délégué de quartier bi jóg songal lesbiennes yi jàmmarloo bu metti am na lesbiennes yu daw mais jàpp nañu au moins une dizaine lesbienne mooy guine rek mooy góor jigéen bu jigéen alors 10 yooyu bañ leen jàppee keroog tribunal Pikine Guédiawaye fees del surtout ay journalistes parce que ku nekk da nga ne woon danaa ñëw dañ kumpa ba xam lesbiennes yi lan moo waral ñu song kii nga xam ne defu leen dara dafa bokkoon ci ñoom rek ne bàyyi na léegi ba procès ba commencé président tribunal bi jàkkaarloog chefu lesbiennes yi ne ko yow soxna si nga jiite benn délégation lu ëpp ñaar fukki nit ñeen song kër kii lan la def ci yéen la bokkoon xelam yadda ko mu xam ne ngóor jigéen sax rafetul rawatina ngóor jigéen bu jigéen di lesbienne mu daal di waxtaan ak njegeenaayam xelam yadda ko mu ne bàyyi na dem uti ilimaan bu dem dox tànku jàmm digganteem ak ancien jëkkëram ba defaraat sëy bi mu dem ci sëy normalam ak jëkkër bu normal ngeen jóg organiser benn expédition punitive ba bakkan xajoon na ci lan moo waral nga def loolu te yow yaa ko jiite woon lu waral nga def loolu chefu lesbienne bi la laaj loolu chefu lesbienne bi xool président tribunal bi ak bëti wow koŋ ne ko waaw sama far la woon kon su ma bàyyee dellu ci ancien jëkkëram man damay jàpp ne kon daf ma trahir xoolal ma fii la Sénégal toll alors ñooñu tëj nañ leen foo xalaatee bàyyi nañ leen dara fekku leen ci waaw ngeen ne nag kenn du ko criminaliser dinañ ko criminaliser dëgg la waxuñu ne dina saafaraal 100% ngóor jigéen ak lesbienne waaye ku képp koo xam ne def nga njombe di nga xam ne 10 ans de prison mën na la ci fekk xanaa nga ñàkk jom à 1000%. waaye lu muy bon bon di nga freiné daal ne 10 ans de prison day neexul xaaral ma taxaw loolu lañ ci jublu. léegi beneen dut bi gars yi am mooy. xaaral amen naa xaaral may leen ma beneen question bii rek après ma tëj sama micro. beneen dut bi nga xamante ni mbooloo may ma benn question Wade laajte nga xaaral amen naa mais ñu balaa Mame Mactar di dem may ma benn question xaaral amen naa léegi Mame Mactar li may laajte mooy bu leen tijji amen naar bul def yi nii yow tamit dama ni Ahmed Naar mooy ban am bokkul ak kooku. du Ahmed Cissé de Ahmed Naar la. waaw alhamdulilah Ahmed Naar may ma tuuti Ahmed Naar. Wade may ma rek ma laajte question bi yàgg nga laajte question nag yow it. non xaaral li may laajte mooy balaa ma koy laajte mooy Ahmed Naar. xaaral rek kenn laaj kenn kii dafa am ñu bëri ñu toog Ahmed Naar bàyyil dëgër bopp yow tamit. ma ne may ma dëgër bopp sa dëgër bopp bi bàyyi. waaw na ngeen déggoo rek. toogaam ñëw kay dafa naan ñoo tamit waaw defal ndànk man laajte bu dernière question bii nga xam ne ñun. laajte nga mais Ahmed Naar xaaral mu laajte question woon nga ñëw Mame Mactar li may laajte mooy ginnaaw bi ngeen jàppee ñi góor jigéen ñi ak ñi am sida. léegi ndax kaso bi ñoom duñ fa nekk di yaatal sida bi ak di fa yokk góor jigéen. parce que itam dañ fay nekk paquetage te paquetage bi ñu fay nekkee noonu. maanaam mën nañoo dem di dugal gars yi si góor jigéen ba pare di fa tasaare sida bi. dafa mel ni dañ leen a war a utal ñoom ñi nga xam ne dañoo am sida dañ leen a war a wutal seeni kaso bopp ñu nekk fa ñoom yi neen ak seeni sida ba noppi bu ñu leen jaxase ak xale yi nekk si kaso bi nga xam ne amuñu xaalis amuñu dara si biir kaso bi te dañ fay yittewoo ay mbir kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la li moo tax may laajte Wade question bi dafa am importance trop. waaw laaj bi nga doon laaj. am na solo loolu laa doon laajte. xam nga lan moo dëggal ne sa laaj bi am na solo barka démb bi ñu leen dóoree mandat dépôt mooy boo jógee garde à vue police wala gendarmerie ñu war la jàllale rëbës bañ leen it dóoree mandat dépôt am na kenn ci kàngam yi ñu jàpp cellule bañ ko dugal dafa ne jamet rek waa cellule bi yëpp génn boycotté génn ne duñu bokk ak moom nekk te wax nañ dëgg parce que moom bañ na ko ba ci kii nu mu tuddati ci rapport d'audition bi ko enquêteur bi laajee waaye yow ak ni nga siiwee nit ñi bëgg la et tout ça lan moo la dugal ci lii lan la ko wax mu ne dama ci yàgg mënatuma ko bàyyi waaw kooku tam boo ko yóbboo kaso koo xam ne waxal na boppam ne mënuma ko bàyyi attal naa sàkku ay xale yu fa ne ay jeunes dugal leen ci musiba bi ba pare wàll leen sida alors moo tax dafa ne diw day tey lañ ko indi waa Rebeuss yëpp aj seen noy ku nekk di xool
bi problème boobu la état bi am moo tax li nga wax ñun loolu la ñu wax procureur bind nañ ko lettre nee ko nañu leen ber bu ñu leen jaxase ak nit ñi nga xam ne duñu ay góor jigéen état bi mooy xool nag parce que ñoom ñu ngi ciy waxtaan avec les services de la santé du ministère de la santé pour jéem a xool ndax dañ leen di yóbbu ci benn centre d'hébergement wala feneen wala genre pavillon spécial xam nga pavillon spécial ku feebar rëbës duñ la bàyyi foofu ngay wàll nit ñi sa feebar wala feebar bi di yokku xam nga am na lu ñuy wax pavillon spécial góor jigéen yi mën nañ leen utal benn pavillon spécial nga xam ne keneen du fa nekk dul ñoom waaw kon nag lii nga wax xalaat la waaye lépp waxtaan la rek na ko ñëpp waxtaanee bu ko defee état bi xool nu mu mën a def ba ku ci nekk gis sa bopp incha allah. jërëjëf Mame Mactar en tout cas yéen ñi ci laaf yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. waaw léegi criminalisation bi damay leeral affaire criminalisation damay leeral am na ay naafeq yu nekk ci réseaux sociaux yi. yéexaay bii état bi yéex pour criminaliser ko ndax ñoom ñoo ne woon boo leen ñu falee dinañ ko criminaliser fal nañ leen jox leen présidence de la république avec 54%. Bassirou Diomaye Faye falu nit ñi neen waaw acca falu ngeen yéen criminalisation bi jox nañ leen proposition de loi bi ñu ne non xam nga assemblée nationale ñi bloqué woon seen proposition de loi ñoo fa nekk majoritaire ba tey sénégalais yi ne ah y a pas de problème c'est-à-dire songaat daaneel régime bi foo ne ñu bees ñi ñu jël 130 députés sur 160 jox leen ne leen acca léegi nag acca mu alors 2 ans ñu ni ba tey dara amul léegi moom ay naafeq yu nekk ci réseaux sociaux yi pour jéem a layal retard bi am ci criminalisation bi xam nga lu ñuy wax naan waaw boo gisee nguur gi gaawantuwul daf koy teylu parce que criminalisation xam nga bu ñu teyluwul ci niñ koy doxale di nga gis ku baat bi sew wala góor goo xam ne doxinam dafay jigéene dégg nga ñu teg ko loo xam ne injustice la te fekk bokk ci xoolal ma jooju wax te li ma ci gën a metti ki wax loolu nee na juriste la yow juriste nga xam nga ñi nga xam ne ñoo xeex ba dugal proposition de loi comme waa Jamra ji dugaloon proposition de loi yamba léegi boo ko trafiqué 10 ans la au lieu de 3 mois 4 mois kon ñi dugal proposition de loi bu bees bi du Jamra rek ndax lu kenn mën ñaara ko dàq Jamra déposé na le 6 mai 2016 ànd sàmm jikko yi juddu 2 ans après déposé nañ déposé waat muy ñett soxna Ami Ndiaye ñibbi déposé na Abdou Karim Gueye xurum taq déposé na Serigne Modou Mbacké Abdou Mbacké Bara Dolly déposé na muy juróom benni proposition de loi yëpp criminalisation la waaw nga ñooñu ku la ci neex nga woo ko ne ko sama adresse email a ngi yónnee ma ko mu yónnee la ko nga liir ko waaye ku dégg ni nga waxee donte le juriste nga dina xam ne yow xamuloo dara ci le contenu de la proposition de loi boo xam ne xamoo lu nekk ci biir nga nekk ci réseau yi di tànqal nit ñi naan chroniqueur nga di ko commenter bi tam di ci waxi dof xam nga lu mu wax waaw koo xam ne da ngay efféminé sa baat sew wala sa doxin jigéene alors mën na erreur mën na am ci wàllu dégg nga ci wàllu justice et cetera ma di ko xamal ne nguunu ngaana yi bokkuñu ci criminalisation bi nguunu ngaana mooy li tubaab di wax hermaphrodite kooku baatu scientifique la waaye le terme ordinaire mooy bisexué mooy ñoo xam ne dañuy juddoo ñaari cër yi tey ñu ko feebar la ñooñu bokkuñu ci criminalisation bi ñi amee déséquilibre hormonal mooy ñi nga xam ne dañuy judduwaale hormone femelle yi dominé hormone mâle yu góor yi entre X ak Y alors mu daal di feeñ ci seen comportement baat bi sew bu ñuy wax di lamsal seen bët yi di rege jooka mu feeñ ci seen doxin ñuy def jeu de hanche fekk du ñu góor jigéen hormone déséquilibre hormonal la ñooñu bokkuñu ci criminalisation bi mbaa leer na ngay wër plateau yi rek naan juriste nga di wax waxi dof retard bii am c'est inacceptable ñoom ñoo ne woon bu ñu faloo loi yi ñuy jëkk a jël pour criminaliser ko yokk daani bii ci la bokk defuñu ko ça fait 2 ans nga di leen utal lay rawatina layu dof demal nga lire proposition de loi bi di nga xam ne
ñi yi nga wax yëpp bokk ci ñan la criminalisation bi concerné modifié nañ loi bi ñuy tëggaat proposition de loi bi article 319 bi dañ ko tëggaat lu leer la ñu wax léegi neewatuñu l'article 319 condamne les actes contre nature loolu c'est vague dañu ne article 319 condamne 2 points à la ligne l'homosexualité mu leer mooy ngóor jigéen à la ligne tirée le lesbianisme mooy guun yi rek góor jigéen yu jigéen ñi à la ligne tirée la zoophilie mooy góor jigéen yi tëdd ak mala te duma tàyyi di gërëm Cheikh Mbacké Guissé bu journal Libération defoon na ci xët bu yaatu daaw ay góor jigéen yi ñuy jàpp fii ci parcelle ñuy tëdd ak bëy à la ligne tirée la nécrophilie mooy góor jigéen yi nga xam ne dañuy amaale feebar bi ñuy wax psychopathe bu guddee ñu corrompre gardien morgue bi dem di tëdd ak néew ñooñu la ñuy wax ne dañ leen di teg daan 10 ans waaye nguunu ngaana bokk ci déséquilibre hormonal bokk ci et cetera ñi nga xam ne dañuy jigéene am des voix efféminées voilà kon boo nekkee di layal un gouvernement boo xam ne mu ngi tardel suñu proposition de loi da ngay jël argument yu dëgër waaye loolu dëgërul voilà kon loolu laa doon leeral fi may daanele nag bàjjenu góor jigéen yi laay mettre en garde ñu ngi sonnal nit ñi ndax ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi di seet pexe bu ñu def ba setal góor jigéen yi mënu leen ko lu yàlla xaraamal mënu leen lay ba daganal ko ngóor jigéen suñu borom moo ko criminalisé ci suratul tawba criminalisé ko ci suratul anfal oustaz ici panel bi ñu may dégg criminalisé ko ci suratul ankabut criminalisé ko ci suratul naml criminalisé ko ci suratul anbiya yi fukki fatwa ak juróom benn keroog laa tëju ci néeg bi ñuy laata déposé proposition de loi bi ak Aboubacry Faye kilifa la ci jamaatu Ibadu Rahman yi ñu tëju di recensé gis nañu fukki fatwa ak juróom benn suñu borom di rëbb góor jigéen te léeg-léeg nga gis ay fatwa yu tàng jër am na ci fatwa yoo xam ne sax suñu borom day mel ni kuy xuloo waaw yéen day jaam yi boo leen amee jom di ngeen bàyyi xel fa ma jaar ak askanu Lóot alagu askanu Lóot xam naa ci beneen yoon dinañ ci waxtaan bu yaatu ci panel bi waaye xajatu fi alors bu ko defee suñu borom moo ko jëkk rëbb te suñu mbokku catholique yi kenn demul ñu des am na seen benn téere bu nekk ci ancien testament ñu di ko wax Lévitique sanga bu tedd bi Seydina Isa alayhi salaam Jésus Christ si chapitre 18 verset 22 nee na coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination waaw dëkk boo xam ne 98% des croyants catholiques musulmans confondus xaraamal nañu siib nañu bañ nañu ngóor jigéen état bi toog 2 ans defu ci benn jéego yow ngay def chronique di layal loolu ban lay moo ci am nañu voté loi bi buñ ko voté woon fit bii góor jigéen yi am tey di def ay partous mooy mbooloo góor jigéen yu daje ci bërëb di sëy di ko filmer ba pare di ko jaay Europe dans des sites homosexuels dans des sites pornographiques homosexuels fit bi ñu am léegi li leen ko may mooy gëm nañu ne dara du lañ ci fekk waaye dara fekku lañ ci woon ci ña doon takk sëy dans la nuit du 25 décembre 2015 foofa ca école Ibrahima Diouf bu Kaolack dara fekku leen ci góor jigéen yi doon takk sëy 2009 fii ci Mbaaw dara fekku leen ci ñaari góor jigéen yi doon sëy ci biir grande mosquée de Dakar ak ni yàlla fonke jàkk wa anal masajida lillahi jàkk suma néeg la góor jigéen yi dugg fa défier yàlla di fa sëy dara fekku leen si ñoom Cheikh Oumar Ndaw bu journal L'As léegi kilifa la mooy directeur de publication journal Les Échos def xët bu yaatu ci góor jigéen yi ñu bettoon armeelu Soumbédioune ñaari góor jigéen tëdd ci bàmmeelu benn nitu diine teggin moo tax duma wax turam benn 3e larron yore caméra haute définition di leen filmer dara fekku leen ci yooyu laa wax ni ak yeneen tant que criminalisé wu ñu ko dana am yeneen yu mel noonu waaye li wóor nag bii nga xam ne moo lëmbee réew mi ku ko bëgg gas suul defe naa di nga yóbbaale suñuy bakken ñun waa Jamra moo tax ñuy waaj a def benn sitting bu mag pour soutenir le brave procureur Moujahidul Kabir Saliou Diko na ko sénégalais jàppale ko ñaanale ko
parce que saay-saay yi commandé seen jaar ci suuf di ko xeex zahir ak baatin na ko jëpp a jàppale mu eggali dossier bi jusqu'au bout pas pour fitnaal Massamba ak Mademba waaye pour aar suñu société aar suñuy doom xalaat leen ne yéen ñëpp da ngeen fi nar a bàyyi ay doom bàyyi fi ay sët boo leen fi jógee itam yàlla na yéex da ngeen bëgg a dem ak xel mu dal kon lii dañ ko war a régler si jamono jii loo tax procureur bi nañ ko jàppale nañ ko ñaanal pour que saay-saay bañ am fenn fu mu ko jaar kon nag mbokk yi kontaan naa lool ci dalal bi xam naa beneen yoon dinañ am occasion daje yeneen daje yu am solo ci panel bi waxtaane yeneen wasalaamualeykum wa rahmatullah kii waa dige waxal dige ubbil gars yi ci temps boobu ngeen Mamatar question bi ma leen laajte rek mu nekk boo xam ne dafa ëpp xelu réew mi yëpp parce que dañoo gis ne Sénégal bu ñu fa musaan a jàpp lu jëm ci wàllu góor jigéen dañuy toog tuuti rek ñu libéré leen en 2015 problème bi jugoon na ci benn waajoo xam ne dafa siiw ci réew mi ci diggante ñaar ni ci affaire góor jigéen mais dañoo gis ni mujjul fenn mbaa problème bii duñu xëy un bon jour ñu xëy rek ñu ni affaire bi diw la setal nañ ko. waaw loo tax ma ne xeex la boo xam ne bu leen ko bàyyi rek ci loxo Jamra xam nga yéen a ngi ci jàpp panel bii ngeen def rek déjà jéego la ci na ñëpp a jóg jàpp ci mbir mi xam nga toog rek naan man day duma góor jigéen samay mbokk duñu góor jigéen laalu ma ci loolu génnu la ci de ndax suñu borom bi muy alak askanu Lóot malaaka yi ba ñuy leen yónnee ñu def benn dernière inspection dañu dellu ci si suñu borom mais ko askan wi day yaa ngi ko bëgg alak waaye ñun day ba ñu demee def benn prospection gis nañ ne gox sàngam am na kuréel bu fa ne guddeeg bëccëg ñu ngi lay sàbbal gox sàngam am na kilifa diw fu ñu toll ñu ngi lay wéetal gox sàngam Alaaji Ibu Saaxo moo doon def tafsir Quran bi xam nga moom dafa am xorom un grand pédagogue gox sàngam nangam mu ne yàlla daal di leen ci waxin quoi yàlla ne leen oxo ñooñu ngeen di wax fan la ñu nee woon bi askanu Lóot di yàqu ci ngóor jigéen malaaka ni teg suñu borom ne kon mbugal bi na ngeen ko tàmbali ci ñooña kon nag ba nattu bi ñëw ña toogoon di seetaan ñoom la yàlla jëkk massacré moo tax nag 2000 ans plus tard bi l'islam wàccee ci téere alxuraan suñu borom dëggal na loolu nee na wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa yéen jaam yi moytu leen samay mbugal yoo xam ne bu ma koy dóor ci seen kaw du yem rek ci boppu ñi ko créé voilà kon nag lii ngeen di def yéen yàlla nga koy gis ay toog rek naan waaw man day defuma sama yoon new ci sa yoon a ngi ci de waaw parce que avant l'islam bi ñëw sax suñu maam bi ñu bett ñun ñëpp bokk ñun ñëpp di bépp Kocc Barma nee na ay du yem ci boppu borom l'islam ñëw dëggal ko wax naa ko léegi wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa moytu leen nattu yoo xam ne buy dal ci seen kaw du yem rek ci bopp ñi ko provoqué voilà kon du affaire u Jamra rek na ñëpp a wax na ñëpp a jóg ñu sàmm suñu réew soowe suñu ay doom protéger suñu ay sët sinon li nar a xew mooy ni góor jigéen yi dem ba daganal seen yu bon yi foofa ca Gabon daganal nañ fa ngóor jigéen République centrafricaine daganal nañ ko Île Maurice daganal nañ ko Guinée Bissau ak Cap-Vert bi sës rëkk ci Sénégal foofu tamit sukk nañu jébbalu voté nañu loi buy daganal ngóor jigéen Sénégal daal moo jaaxal lobby yi te dara warul ko di suñu njàmbaar waaye mag ñu baax yi fi bàyyi seen baatin moo aar Sénégal waaye ndimbal da nga ciy fekk loxol borom ndax mag ñi tëdd Touba Tiwaawan Njaasaan Canaba Ñaseen Medina Baye Laayeen famille omarienne ku ci nekk ci ñoom bi ngay laata wuy ji sa borom barzaq jëf nga bàyyi fi wax nga bàyyi fi bind nga bàyyi fi kon bu ñu jógee ne mag ñi day wax dëgg yàlla war nañ leen fay bor loolu waxi taalibe bu xër la rek ndax koo xam ne moo la xamal xaalalaahu yàlla nee na xaala rasulullah yonent bi nee na soo doon def weer bu jot nga jël sa enveloppe bu salaire boo lekkee conteneur or ak diamant jox ko addiya
du tax nga mën a dab boru xaala laahu xaala rasulullah comme ñun mënuñu leen fay bor nag lan moo fi sës mooy lii Jamra di def mooy lii ngeen di def li fi sës mooy delloo leen njukkal mooy lan mooy ñun njaboot gi sew gi ñi joxante loxo séq ndono lu rafet li ngir sàmm ko aar ko ba ku ko bëgg a xajamal mbaa nga bëgg ci xëpp suuf ak koo mën a doon lobby LGBT góor jigéen lobby franc-maçon lobby trafic de cocaïne ñu jóg jàmmaarloo ak yow mu jàpp jaruñu lu ne loolu tax nag maam Abdou Aziz Dabakh waxoon ñu ne ginnaaw bañ jógee ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké keroog avant suñu procès ak franc-maçon yi moo tax mu wax ñu ne ku leen fekk ku leen ci fekk siwul ngeen wéttali ko yàlla ndax kuy wéttali ko yàlla doo wét asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mamatar jërëjëf donc mbooloo ñoo ko déggandoo. Mamatar Gueye. voilà Atia ana Atia. naam maa ngi nii. waaw suñu imprimeur bi dafa voyagé mais dina ñëw ci biir koor gi bu tuuree carte yi ba noppi. carte de membre bi nga yónnee ko waa panel bi na ci ku nekk jël. waaw loolu tam d'accord inchallah loolu tam jàpp ci combat bi ci la bokk. inshallah waaw. dinaa ñëw foofu. dinaa ñëw foofu inshallah ñu ngi lay sant. Mamatar benn question rek laa lay posé de. posé question mooy que man dama bëggoon. ndekam dañoo taxaw ci dëkk bi. te dañu am seen panel bi dem na seen panel bi day mu ngi mel ni dem na ba 2500 personnes. panel bi dem na ba 4000 personnes. 4000. Mamatar. kon nag xam ngeen bu leen xeeb li ngeen di def ni am na solo de yàlla na leen ci yàlla bindal yiw. amiin Mamatar. mooy li ma lay posé question dama lay laaj ndax dañoo taxaw dëgg. giwil yaa ngi jóg ne dañoo taxawal seen bopp góor jigéen tam ñëw taxawal seen bopp. man dama bëggoon pour nga def audience pour nga ñaan benn manifestation boo xamante ne la képp koo xamante ne nekk nga ci àddina si Sénégal gii ñëpp dañuy génn manifesté wu ne li ñu bëgg lii dañ ñu koy defal loolu la ñu bëgg ndax loolu moo tax ñu voté loi boobu. loi boobu la ñu bëgg taxaw ci dama bëgg nag ñëpp génn. xam nga defoon nañ ko daw jéeg bi ñu rejeté suñu proposition loi defoon nañ daje bu rëy boo xam ne dañuy joxante woon loxo. Jamra joxante loxo ak ñoom Ababacar Mbuub ànd sàmm jikko yi. joxante loxo ak comité de défense des valeurs morales bu sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall jarbaatu sëñ Mountakha di ba pare nekk sët ci maam Cheikh Ibra Fall ñi joxante loxo ak Touba Action bu Serigne Moustapha Diakhaté joxante nañu loxo ak kuréel ndem si yàlla si imam ratib ba nekkoon Tëngéej di imam El Hadji Aliou Dia kuréelam ñi di ko wax daaral Quran way ihsan joxante loxo ak kuréelu imam bu Wakam Mouhamadou Lamine Diagne kuréelam bi ñu di ko wax duha minal kitaabi wa sunnati dem nañ ba mat 150 kuréel ñu daal di woote woon daje bu mag foofa ca place de l'Obélisque boobu moo doon pour naqarlu député yi fi nekkoon bi ñu gàntalee suñu sàkkuteef pour ñu criminaliser ngóor jigéen bi yoon nag ñu ngi waajal beneen daje bu mag a mag a mag buñ ci tolloo acca si dinaa la jox xabaar bi nga mën ko wasaare waa Parcelles ngeen jóg waa Médina ngeen jóg waa Grand Médine jóg waa cité Djily Mbaye Yoff Mbengeen Yoff Ndëngaañ les villages traditionnels lébu Wakaam Ngor Yoff ak biir Dakar tam am nañ ñu fay mobiliser ñu dajee ci bërëb des milliers de croyants ba suñu borom gis suñu mer ak suñu naxar su boobaa ñu soññ état bi ne ko ngir yàlla lii nga xam ne demande sociale la na nga ñu ko nangul loolu nag dana nekk avertissement bu garaaw boo xam ne Guine bii ngeen may wax te bëgg ne dafa bëgg a xaru ñëw fii ne daf fii ubbi école Guine su boobaa ñoom ñëpp dinañu freiné parce que dinañ ne Sénégal léegi ku ñu jàpp 10 ans la de dana ci am solo waaw bu ñu ci tolloo rek dinaa leen jox information bi ngeen mën ko waajal daje bu mag a mag incha allah. jërëjëf. waaw. di nuyu di rafetlu panel bi di nuyu suñu soxna
tàllaay bu waaw maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu lay ziar bu baax di ziar Mame Makhtar Gueye di jaajëfal panel bi di ngeen ko organiser nii ak waxtaan bi neex na trop pour sénégalais yi gën a xam lu baree bari mais à chaque fois man li may constater tamit dafa bokk ci parfois damay dégg Mame Makhtar day wax ci góor jigéen ñi lu baree bari te Sénégal fi mu toll nii ñun ñi nga xam ne yàlla dogaloon na ñu nekkoon ci xeex góor jigéen ñu nekk ci ba léegi ñun liñ gën a constater Sénégal mooy lesbienne bi moo ëpp sax góor jigéen ji ndax lesbienne bi bari na genn façon bari goo xam ne dem na ci ba yow ñi nga mës a amal problème ñu ci bari di leen porter plainte ci wàllu diine ci wàllu solin ci wàllu def na ko su dul noonu ci kaw yu pëjëm ak xaaj yu ci bari ay lesbiennes yu mag lañ te yaa ngi am ak ñoom problème ci yeneen fànn yoo xam ne yaa ngi leen di porter plainte mais ay lesbiennes yu mag a mag lañ ñun yor nañ ci audio yoo xam ne ay groupe bi lesbienne ñuy taxaw ay groupe bi lesbienne yoo xam ne ay lesbiennes yuy sëy ak ay jabar yu moodu yoo xam ne seeni jëkkër dañoo tukki yoo xam ne boo ko tegoon tey amaana tey sëy yu bari dinañ tas yu bari man yor naa ko sama téléphone bi yor naa ko ak yeneen beneen chose tamit bi ma bëgg tamit ak leeral damay dégg ci réseau bi ñu ci bari dañ naan liste bi te man dama constaté que ni problème bii nga xam ne moo am tey ba ñu jàpp Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé man dama gis ne affaire bi ci benn cercle la commencé maanaam gendarmerie ñoom basé wuñu ci ne liste bii kat jox nañ ñu ko ne ñii góor jigéen lañ ñoom dañoo basé wu ci benn piste boo xam ne dañ doon enquête boobu ñu doon mëne daf leen a yóbbu ba ci Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé léegi nag bi ñu demee léegi ba enquête ba jàpp ñooñu man dama dégg ñu naan liste bi est-ce que nag jotul xëy na peut-être tey liste boobu noonu ñu yor noonu ki nga xam ne moom mooy procureur bi nga wax muy Saliou Dicko mu jaare ci convoqué ñi nekk ci liste bi ñu yóbbu leen maanaam du convoqué ne ñii ay góor jigéen lañ mais ñu yóbbu leen ñu defal leen ay dépistage parce que man dama jàpp ne comme Pape Cheikh Diallo moo mën a dund ak feebaru sida si niñ ko waxee nekk ak moom ay ati at sénégalais yi di ko seetaan di ko gis kenn mënu koo remarqué ci moom ci jeex wala ci benn manifestation bu feebar bi manifesté ci yaram bi mu yore ko boole ko di ko wàll keneen ak keneen Djiby Dramé tamit aussi est-ce que amul ay yeneen i Pape Cheikh Diallo yoo xam ne ñi ngi feebar bi di continuer di ko wàll sénégalais yi léegi loolu nag est-ce que jotul procureur bi convoqué ñi nga xam ne jege woon nañ Pape Cheikh Diallo jege woon nañ Djiby Dramé ñi nga xam ne tey ci liste boobu lañ ne ñu convoqué ñëpp jël leen yóbbu leen def ay dépistage kuñ ci gis ne da ngaa feebaru sida ñu laaj la feebar bi fan nga ko jëlee ak lan la demee man loolu laa bëggoon lu ma yokk ci kii bi. léegi dama la bëgg a leeral ne liste bi joxuma ko le procureur Saliou Dicko liste bi joxuma ko le brave commandant Abdoul Aziz bu brigade de gendarmerie bu Kër Massar bi jàpp say yi wax naa la ba tey te wax naa ko ci rajo yi génn naa photoom ci sama page Facebook ba ñu toogee maak moom le 13 novembre 2019 ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye laa ko jox ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye laa ko jox te moom moo fi toogal état ci wàllu kaaraange démb ba mu jaaree invitation jàkkaarloo dëggal na la ma waxante woon ak moom nee na kuréelu góor jigéen yi téeméer yoo ci jël ñaar fukki yi ak juróom-ñaar am nañu doomu jàngoro bi waaw loolu lenn la woon ci la ma jotoon na toog ak wax ak moom léegi état la démembrement état yépp dañuy waxtaan di communiquer entre eux léegi ñii jàpp ñii fan la ñu jaar ak naka la ñu def ba jàpp leen xawuma ko man li ma amal solo ministre de l'intérieur laa amal affaire jox naa ko léegi nag ñii ça ne veut pas dire que dañuy jàpp benn liste di ko topp di arrêté rek déedéet seen enquête bopp la le procureur Saliou Dicko moo jox ndigal le commandant Abdoul Aziz bu brigade de gendarmerie bu Kër Massar moo ko jox ndigal pour mu def liggéey bii mu def te wax dëgg yàlla def na ko ci anam bu mucc ayib jàpp nañu 14 yi ñu ràññee ci 5 yoo xam ne ay kilifa lañu sur le plan médiatique sur le plan du showbiz waaye wax naa leen ne des na dana am ñeneen ñu daanu temps yii balaa yàgg parce que procureur bi jàmbaar la faalewul politicien faalewul kenn digganteem rek suñu borom
foo ko gis ci ñi ko xam mook Ibrahima Ndoye le procureur de la République ñoo bokk jikko seen aqulaahi taala rek la ñuy seet ak wéetaayu bàmmeel ëllëg loolu tax ñoom Jamra yàgg na di leen ñaanal ak di leen sargal publiquement ndax bokk nañu ci ñi nga xam ne ñoo tax suñu valeur yi xaw a jàppandi ndax bu dul woon ñoom maari day taal yi yàqkat yi parce que ñoom ñoo jàppoon Ahmed Cissé di doon xotti war ma alxuraan di toroxal jàkk yi ne jàkk yi dañ fa war a joxe jumtuwaayu njaaloo parce que njaaloo bi dafa bari ci dëkk bi war nañ sax fexe ba kii la xutbakat yi bu ñuy xutba ñu dugal ko ci di def promotion préservatif ñoom Ibrahima Ndoye ñoo ko jàpp man maa déposé plainte waaye jóguma rek déposé plainte dama def li l'islam wax l'islam dafa ne sa moroomu jullit bu tarxiisee ci penc mi song ko di jàmmarloog moom ñu ne suñu borom kon naka la ñu war a def mu ne da ngeen di jëfee baat boobu mu di wa amruhum shura baynahum mooy yéen jaam yi da leen di faratal shura tubaab di ko wax concertation wolof di ko wax diisoo alors loolu laa def ak moom ma oo Ahmed Cissé ma liimal ko këru diine yi kilifa yi ma woo yëpp di naqarlu wax yu ñaaw yi mu wax jëmale ko si jàkk yi waaye xam nga rek ak làmmiñam bu neex daal ne waa wax dëgg yàlla yéen Jamra am na fu ma leen tegoon waaye nii nga def wuuteeg ñi nekk ci réseaux sociaux yi di ma saaga yow da nga def li lislaam wax da nga jël sa téléphone woo ma ñu daal di jëfee wa amruhum shura baynahum kon nag mën naa la waatal ni li indi coow li dootoo ma ci dégg bu ko defee man ma jël sama téléphone woo ñi ma joxoon seen plainte woote naa jarbaatu sëñ Muntaxa di sëñ Basiru Mbàkke Chaastou Fall nekk ca Touba Kayre xamatuma waaye moom mooy imam ratib ma daal di woo tamit imam ratib bu Wakam maanaam 18 imam ak kilifa yi doon naqarlu mbir mi yëpp ku ne ma woola ne la waxtaan naag sa waay waat na ne bàyyi na ñu ne kon nag baax na ma ne kon nañu rafet njort rek waaye ba ma woowee benn mbokku taalibeem bu nekk Medina Baye jarul may wax turam ma ne ko saa waay daal woo naa ko waxtaan nañu plus de 20 minutes moom Ahmed Cissé nee na bàyyi na waaye wax yooyu mu daan wax mu ne ma Guèye kii ñun ñoo ko xam de mu ne ma kon da ngay retirer plainte bi ma ne ko déet dama koy ajeen parce que nee na bàyyi na mu ne ñun ñoo ko xam de ma ne ko ma ne ko mu ne ma parce que lu mu wax génn ci ma ne ko nañu rafet njort rek waaye dañu toog balaa semaine bay jeex rek mbokku taalibeem boobu nekk Medina Baye woo ma suba teel ma ne ko dama ko sëy ma ne ko mu ne lu ma la waxoon ma ne ko len mu ne ma xool nga WhatsApp bi yónnee naa la ma ne ko mu ne du jàkk yi la attaqué woon ma ne ko waaw mu ne léegi romba na jàkk yi alquranul karim la attaqué ba ma demee jël vidéo bi gis Ahmed Cissé toog mook congaan di tàllal ko micro mooy ki jiite média en ligne boobu ñuy wax Senbuzz alors Ahmed Cissé naan waaw man day ustaasu Sénégal yi dama leen xeeb xamuñu dara man li ma leen rawee dafa ëpp sax waa ji ne ko waaw masalan mu ne masalan ñu ci bari ci ñoom xamuñu ne aaya sàngam ba aaya sàngam la fa yàlla wax du dëgg inna ilahi waa ji dafa tiit ba daf ko ne mu ne ko waa du dëgg kon la fa yàlla wax kon lan la mu ne foofu yàlla dafay taaxuraan inna ilahi wa inna ilayhi xam nga taaxuraan kat ñaare lu baax du génn ci làmmiñam ay waxi awral la ñuy wax ak waxi sëy ak wax yu ñaaw léegi yàlla ci boppam suñu borom subhanahu wa taala bu sell mi nga ne yàlla day taaxuraan loolu daal la wax ma ne ko waaw déglu naa ko léegi nag mu ne ma Guèye yéen yow da nga mën arrangement ak yërëmaate léegi daal na plainte bi dal ñi si des yëpp woote 18 kilifa nee na plainte bi dem ñu daal di ma convoqué tribunal parce que boo déposé plainte dañ lay woo procureur boole ma avec le juge du 2e cabinet Mamadou Seck ma daal di indi firnde yëpp enregistrement yëpp ba indi sax loo xam ne ñu bari yëguñu ko mooy dafa dem ci ñoom saa njóogu plateforme boobu ñuy wax solution plus
ànd fa ak Souaïbou Diop ak Baye Assane Mesere dafa tombé woon mois de juin xam nga mois de juin début juillet kuréelu borom ñaari tur yi nekk Europe si la ñuy def seen gàmm gu mag a mag boobu ñuy tuddee Gay Pride nga xam ne ay défilé borom ñaari tur homosexuel et lesbienne période boobu la tombé woon ñu invité ko nag ne ko noo gisee góor jigéen ni mu nekkee lu normal ci dëkk Europe yi ak ni ko dëkk bu mel ni Sénégal way ci dine bañi lan la tontu mu ne en tout cas man maay Ahmed Cissé maa ngi ndokkeel góor jigéenu Sénégal ak Gambie yooyu yëpp ma boole ko ci vidéo yi jox ko le juge du deuxième cabinet Mamadou Seck alors mu jël plainte bi jox ko procureur alors procureur daal di joxe ndigal ñu convoqué ko bañ ko convoqué mu naan waxee moo ko noonu gars yi teg vidéo yi ba ñu tegaat beneen mu ne waaw c'est que bii nangam ñu teg ko kon nag foofu lay amatu fa ñu jàpp ko patame yóbbu dóor ko mandat de dépôt pour tëj ko 6 mois prison waaye avant plainte bi di dem am na ñoo xam ne dañ doon jéem a jox tànku jàmm mu ne leen jéggaluwuma ñaanuma njekk yónniwuma kenn mu jéggalul ma yónniwuma kenn mu ñaanal ma njekk boobu wóolu na xarfa xuufam yooyu rek ah donc bañ ko dóoree mandat de dépôt 6 mois 2 mois rek la tëdd xam nga non seur la xamul mettit yooyu ñu doon waaji julli tisbaar rek ma jékki sama téléphone sonné mais comme que xaw ma numéro bu ma xamul c'est rare ma décroché wu ma ko parce que góor jigéen ñi bu ñuy saaga Jamra dañuy jël des numéros inconnus ma daa di bañ ne du ma ko décroché mais bi ma gisee mu insisté ma daa di jël ne koo kan la ma ne ko yow fi nga ne bari na bruit de Marcel la wala ci arrêt car wala circulation wala lan mu ne ma heure de visite la ma ne ko heure de visite lan et puis yow yaay kan mu ne man la Cheikh Ahmed Cissé ma ne ko ban Cheikh Ahmed Cissé mu ne Ahmed Cissé bi Jamra yóbbu kaso Rëbës ma ne ko yaa fa yóbbu sa bopp de moomuloo nit ñi nee nga da ngay jaay ay garabu ngóor àndala buri la xaw ma jaayal bu yeboo nga am ci milliards suñu yoon nekk ci waaye diñ la dul nangul nga bëgg a jël alxuraanul karim di kàddug suñu borom bu tedd bi ak sunnatul nabawi di jàngale sang bu tedd bi Seydina Mohamed di ko jël comme outil de marketing pour jaay sa yi duñ la ko nangul waaw mu ne dama la doon woo rek pour baalu la àq ma ne ko bul ma baalu àq man tooñuloo ma mu ne kon maa ngi baalu àq Jamra ma ne ko Jamra defoo leen dara yow umma islamique bi nga tooñ mu ne ma naka laay baaloo umma islamique bi ma ne ko sa papa Cheikh Tidiane Cissé di sa rakku papa kon sa baay la woo na ma ne daf fi bëgg a ñëw suba waaw mu ne ma kon balaay ñëw dinaa wax ak moom ma jox ko ma mandaté ko waaw pour que daal nga jox ko tegtal ba xam ni ñu mën a def ba ngeen génne ma ci lii parce que ñaari weer yi ma fi jotagum def sama faar yaa ngi metti parce que fii amul tëddee jaaxaanay paquetage nga wëlbati ko ci wet gee ndax hangar bu ndaw la plus de 150 personnes nekk fa ma ne ko lii yëpp waxoon nañ la ko mu ne ma kon balaay ñëw ci yow danaa wax ak moom ndax sonn naa dama amee rhumatisme dama amee arthrose dama amee daay la ak jàmbatam yu bari sa ëllëg sa baay bi ñëw ànd ak délégation waaw Guèye de dañu bëggoon ngeen dawal tuuti yërmande nangam ma ne ko góor gi nga baal ma d'abord dama lay masalu coono ndax lii yëpp Ahmed Cissé moo la ko teg yow kenn daawu la dégg yaa ngi toogoon sa ruq rek di jaamu yàlla ma ne ko nga baal ma ba muy saaga alxuraan foo leen ne woon ba muy wax ne jàkk yi dañ fa war a séddale préservatif foo leen ne woon ba muy wax ne yàlla li muy wax ci alxuraan yëpp taaxuraan la foo leen ne woon ba muy naan maa ngi ndokkeel góor jigéenu Sénégal ak Gambie foo leen ne woon waaw ma ne ko nag léegi dem na ba rëccu nee na dafa bëgg a jéggulu ma ne ko comme que fa nga ne mënuloo sa bopp dara da ngay mandaté kenn ci sa famille ñu mën a biral sa kàddu njéggal ñi ko war a dégg ci waaw ma ne ko comme que yow mii bàyyam yaa ñëw ma di la fàttali ne suñu borom ni mu préparé tooñ noonu la préparé tuub parce que ñun jàppale bu tedd bi ne addiinu nasiha bopp bàyyam mu ne ma ci naka
waaw ma ne ko ngeen dem si benn média ngeen def benn message ñi ko dégg war ko dégg nga daal di jottali kàddu tuubam mu ne ma naka laa koy defee ma ne ko ni ko lislaam waxee rek parce que tuub sartu tuub ñett la benn bi na nangu ne moo tooñ ñaareel ba na biral kàddu njéggal ba mu toq ci nopp yi mu war a toq ñetteel ba na jël engagement moral ne dootu ci dellu si ma ne ko boo ko defee vidéo rek 2 minutes rek nga jox ma ko ma jox ko procureur ñu def ko jox ma ko ma jox ko procureur jox ko Mamadou Seck le juge du 3e cabinet sa ëllëg sa juge bi daal di ko libéré fekk 2 mois rek la def au lieu de 6 waaye bañ ko libéré après 2 mois lan la def naka la ma fayee bor dafa taal otom dafa mel ni Gambie la doon jëm wala egg na wala boog mu ngi ci yoon bi teg téléphone am ci tableau de bord bi di live di dawal di live di ma daggali saaga ndey yoo xam ne ma Oustaz Makhtar Sarr ca ngoon nga kër ga fees del ak i journaliste ne ma waaw Guèye lii day doy na waar ma ne lan moo doy waar mu ne saaga yi la Ahmed Cissé saaga te yow yaa ko ñaanal njëkk au lieu de juróom benn weer 2 weer la tëdd rek ñu bàyyi ko saaga yi noo ko gisee ma ne gisee wu ma ko dara ah bon ma ne waaw parce que moom amatul affaire ak Jamra justice la amal affaire ndax dafa fàtti ni donte la ñaanal naa ko njëkk au lieu mu tëdd juróom benn weer 2 weer rek ñu libéré ko alors dafa fàtti ni justice wóoluwuñu ko parce que récidiviste la am na galgal bu ñu galgal mooy dañ ko libéré libération liberté provisoire waaye mettre ko sous contrôle judiciaire nag dafa am ñaari contrainte benn bi premier ajjuma weer bu jot Seck juge du 2e cabinet le registre de présence wane ne yaa ngi fi 2e contrainte bi mooy amuloo droit génn dëkk bi te tàgguwuloo procureur ma ne yooyu yëpp defu ci dara kon maa ngi leen di yëgal ne Ahmed Cissé justice Sénégal lancé nañu mandat d'arrêt international buy teg tànk Sénégal ñu di ko jàpp voilà loolu lu ko fi jar mu ngi nii 2 at a ngi mënu fee ñëw voilà kon loolu exemple bu ma la jox la pour wan la ne ñun dañuy jàpp ne diine l'islam diine dimbalinte la rek ak jàppalante waaye kuy tooñ dëgër bopp ne maa tooñ te maa tey su boobaa Jamra daf lay déclarer guerre. ak luñ ci mën gis nga bi may nettali xeex yi jàkk jeeg grande mosquée te gars yi doon fa njaaloo et cetera du nettali naa la caaree réew na waaw 10 lesbiennes yooyu ñu jàpp plainte Jamra ngi ci noonu la ñu ngi leen di xeex donc wax nga dëgg du ay góor jigéen rek fi am lesbiennes itam ñu ngi def ay njombe daaw déposé woon nañu plainte parce que ñoom kuréelu ñoom Ndey Kebe dañu demoon fii ci Grand Yoff gis ay xale yu bëgg am ku ñuy def anniversaire am ñu dugg ci te seen yoon newu ci daal di loué bar bi ñuy wax piano ne dañ fay organiser feetu xale yi waaw boo koy organiser looy tëj parenté rek bunt ndekete ñu ngi dugal xale yi ci mbirum ngóor jigéen muy lesbienne di ko filmer Jamra moo plaintoon ñu jàppaleen mooy naataango Ndey Kebe yi chef u lesbienne yi si association sourire de femme bi ñun ñoo déposé woon plainte kon damay dalal sa xel xëy na xeex góor jigéen yi moo gën a fës ci suñu combat waaye lesbiennes yi itam ñu ngi koy jëflanteeg ñoom mais encore une fois xeex bi du xeexu Jamra kot ndax Jamra moomul diine ji moomul réew mi li war Jamra moo war ñëpp kon bu combat yu mel nii taxawee nga xam ne na Jamra jóg ni Jamra jóg da ngeen neen nañu ànd ak Jamra ñu jóg xeex voilà te mel na ni seen panel bi ci taxawaay boobu la taxaw encore une fois yàlla leen yàlla fay yiw yàlla taxawu leen jàppal leen bindal leen tiyaaba bindal leen yiw yu rëy rëy yi nga xam ne moom la ñu bindaloon ña daanu woon ca toolu xare Badar incha allah. léegi ba tey man dafa am benn sujet boo xam ne dama ko aborder mais sujet ba tey dégguma nga wax ci moom mooy dama ne comme exemple Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne yàgg naa yor feebar bi ak Djiby Dramé nekk ci askan bi kenn musul xam ne ñii yor nañ feebar bi
ma ne est-ce que jotul tey liste boobu noonu nga xam ne yow da ngay wax ne liste boobu yow yor nga ko joxoon nga ko Aly Ngouille Ndiaye te jàpp naa ne Aly Ngouille Ndiaye liste boobu ba tey mi ngi si taabalu ministre de l'intérieur bii fi nekk nii ndax jàpp naa ne xanaa du dem di yóbbaale liste bi est-ce que jotul tamit nga dem nga ñaan audience xam nga waa dama ne waa xaar ma buy def passation de service dossier yëpp la fi bay xam nga Bamba Cissé mu ngi may dégg parce que police dañuy déglu panel yëpp ay di leen espionner maa ngi ko koy répété monsieur Bamba Cissé le ministre de l'intérieur Jamra ngi lay fësal sa disponibilité pour que fa ñu yemoon ci xeex góor jigéen ak Aly Ngouille Ndiaye ci wàllu yaatal seen géew ak wàllu wasaare jàngoro ji saa woo ma convoqué ma ñëw ñu liggéey parce que ñun ñëpp réew mi moo ñu itteel affaire parti politique nañ ko sànni fële affaire syndicat nañ ko teg fële ñu ànd joxante loxo aar njaboot gi aar valeur yi léegi kon nag liste na sa xel dal liste baa nga ministre de l'intérieur ba tey léegi yow da nga ne léegi man li may wax mooy xam nga te dañu amee jàngoro bi na sa xel dal xanaa dégguloo procureur joxe na ndigal pour des dépistages gratuits xanaa xamuloo ne jabaru 14 personnes yi ñuy jàpp dinañ leen dépister waaw xëy na du loo xam ne procureur daf koy siiwal waaye mooy mottali liggéeyam parce que ñii dañ leen sol doomu jàngoro ji te waruñu leen seetaan état moo njaboote ñëpp dafa war a faj ñëpp léegi Adamo général des boss léegi bu amee question bu ngay posé Mame Matar Adamo nga ubbi sa kii sa micro waaw Mame Matar maa ngi koy nuyu di ko ziar baax kooku kan la boss day negri wala Adamo d'accord da nga def maa ngi lay nuyu yow sa vrai tour ñaata la sa tour dëgg ñaata la général boss ma ne nag nga tudd Adamo déedéet tour bañ la bi nekk sa waaw ba tey amuloo sant tam Adamo Dieng Sala waaw kay Dieng ñu ngi lay maa ngi lay nuyu di la ziar yaa ngi si jàmm waa kay gis naa sa taxawaay temps yi yaa ngi ci xeex bi yàlla na la yàlla fay amin jërëjëf léegi Mame Matar dafa lu ma bëggoon a laaj liste bi nga xamante si nii moom nga joxe woon 2019 damay laaj ndax ñii ñu jàpp ci lan bokk premier point deuxième point mooy liste waaw ma ñëw deuxième point mooy liste bi nga waxoon ne yow joxe nga ko ci table procureur xaw ma ñiy def kii de passage ndax liste boobu yow photocopie wu ko ndax man dossier bu ma koy joxe dama koy photocopier ma téye ko nga xam ne ki nga jox dossier yi bu jaarul ci yoon man da nga génn nga mën a leeral ne ñii ak ñii laa leen joxoon tudd nañ ñii bàyyi nañ ñii lii laa téye lii laa nekk léegi bu fekkee liste boobu jàpp nga ko te yow mënoo koo leeral wala mënoo koo teg ci kaw ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii bitim réew ti xeex mbirum góor jigéen ñi mën na laa jàppale ci loolu ndax man képp ku ma xam mën naa laa dénoncé te duma ci tiit képp koo xam ne nii xam naa la mën naa laa ràññee mais li may bañ mooy wax ci nit teel kooku doonul góor jigéen bu ko defee nga salteel ko yàq imaasam loolu laa ciy bañ mais lépp loo xam ne nii leer na ma naññ ci taabal ji bu soobee yàlla bu la neexee sax jamono na tëdd nelaw ñun lépp mën nañ ko xeex waaw gis nga ndaw soosu nekk ci modérateur yi wala modératrice yi ñu di ko wax Atia te mu sant si mësoon naa nekk kilifaam ba ma nekkee président conseil d'administration CICES Abdoulaye Wade moom ma ko dénkoon booba la coow li commencé woon ndax dama attaqué woon benn coalition bu ñuy wax M23 mooy ñi fi doon bëgg a jëlee Abdoulaye Wade ma daal di dem Touba ci sëñ Muntaxa sëñ Sidi Makhtar def fa discours bu rëy ne Abdoulaye Wade nit rek la moomul nguur gi dëgg la ñun moom la ñu àndal waaye sénégalais bu àndul ak moom am nga droit fësal ko waaye Jamra li muy naqarlu mooy dafa am ñoo xam ne dañuy dugg M23 di def loolu Ibou Sakho di wax dàq sa ginaar waxaale sa soxla c'est-à-dire le M23 est infiltré par des lobbies homosexuels et maçonniques wax jooju laa waxoon falaa jëkk a wax ne nag ñu ngi ak liste bi léegi lan la ñu def ñu nekk ba week-end bi dem sama bureau dajji ko caxatee ko waaye du ñu gis dara moo tax ma tontu la ne liste Jamra document yu sensible duñ ko garder suñu kër duñ ko garder suñu siège par sécurité waaye na la wóor ne am na juróom benn diiwaan maanaam ay région yoo xam ne ay responsable Jamra nga fa ñoom lañ ko jox bu ko defee nag ça dépend fu combat bi toll ñu mën a jël benn copie jox ko ki ñu ko war a jox jël naa benn jox ko Aly Ngouille Ndiaye nguur googu nekkatu fi maa ngi soññaat Bamba Cissé bi fi toog pour que bu bëggee ñu mën a toog fi ma jaaroon ak Aly Ngouille Ndiaye ma jox ko te buñ ko jox rek ñu fob ko rek denc ko ci tiroir yi
loolu taxul Jamra xeex ba am liste bi. mais loolu ñooñu kon jëruñoo jox liste bi kay boo bëggee mu génn ñu ci mel ne mën nga koy jox. ñu ci mel ne mën ngay jox liste bi ñu téye ko. xam nga liste bi li ko taxaw jóg mooy naqarlu association góor jigéen yi nga xam ne jox nañ leen autorisation te du dëgg du yoon yow léegi bu ñu la ko joxee loo mën ci annuler récépissé de reconnaissance ban ak bëri na liste bi kay bu ma ko téyee moom fi mu toll nii kii Mame Matar Gueye Jamra bu la neexee nga tëdd nelaw bu ma ko téyee sama loxo man Adama bu la neexee kay Jamra bu la neexee yow da ngay toog rek di noos. waaw léegi nga génne ko. Jaaji Diouf mu ngi fii ci parcelle. siège association góor jigéen AIDS mu ngi fii ci parcelle. nga daal di génne liste bi ñu daal di gis adresse bi dem taal kër gi rey ko su boobaa kan la yoon di jàpp yow wala man. non liste góor jigéen amul kun ciy jàpp li ngay xeex yàlla nga koy xeexal ak alquran yàlla moom moo ne góor jigéen fu nu ko gis góor jigéen guy nuru góor guy nuru jigéen ñaar ñi dugg àjjana mu ne góor jigéen ci alquran dafa araam yàlla araamal ko ne dañ leen a war a rey góor ñu yow maanaam li ngay def yàlla nga ciy wut ak yonent bi fii amul ku la ciy jàpp bu fekkee affaire yi leer na tege ci kaw muy ay preuve yu portable doo ci dem ci yoon kenn du la jàpp te ñun ñëpp sa ginnaaw la ñu nekk. ma ne bul fàtte ne Sénégal n'est pas un état islamique. Sénégal n'est pas un état islamique dañu am une constitution laïque kenn amul droit gis góor jigéen ci mbedd mi rey ko ku ko def yoon jàpp la tëj la gis nga daaw jéeg dégg naa sax nga doon ci wax dégg naa sa laay xale yi nga xam ne fii ci Kaolack benn góor jigéen bu ñu suul ñu dem sulli ko taal ko jàpp nañ la dëkk yoon la ñu ne. kenn amul droit fajal sa bopp keroog laaj nañ ma def naa ci benn tontu site internet yu bari reprendre nañ ko nee ma noo gisee affaire bi xale yi jàpp góor jigéen boobu sulli ko taal ko noo ko gisee ma ne ko xale yi dañu toññar bi moom la lébu yi di wax ñu tooñ la ba adduna yépp jox la dëgg xam ne dañ la tooñ waaye nga fayu boo xam ne dafa jéggi dayo ba tooñ bi wëlbatiku dal la loolu moo leen dal ñu ne ma ne leen parce que lii ñu def du ngor du aada du diine la lislaam wax dafa ne masalan nga dëkk ci benn quartier am koo xam ne fës na ne góor jigéen la lislaam nee la bu la neexee nga boycotté léppam bu la neexee bu la joxee loxo bu ko jox loxo bu la neexee bu fi dee dafa am boutique wala leneen nga wax sa famille yëpp bu leen dem jënd ci moom nga boycotté ko xeetu boycott bu la neex mais lislaam waxul fenn ne bu ñu deewee na ngeen leen sulli taal leen l'islam waxul fenn boo leen rombee ci mbedd mi na ngeen leen rey l'islam waxul fenn ne na ngeen siiwal seeni tur ndax nit ñi mën a bàbbeeku de riir def règlement de compte jàppaleen rey leen l'islam waxu ko dañu nekk ci état laïque état bi dafa am ay responsable dem naa toog ca ña nga xam ne ñoom ñoo jox góor jigéen yi doole muy le ministre de l'intérieur nguuru Ablaye Wade reconnaître 9 associations góor jigéen te du yoon nguuru Macky Sall reconnaître 7 jox leen récépissé te du yoon ça fait fukk ak juróom-benn jox naa ko nag ki yore affaire sañ-sañ ci ak ñàkk sañ-sañ ci récépissé ministre de l'intérieur jox naa ko. léegi Mame Matar 2019 liste bi nga joxe woon ndax ñii ñu jàpp ci lan bokk. ñii ñu jàpp. ak ñeneen ñoo xam ne ñëwaguñu. wax naa la ne ci liste 2019 bi. wax naa la ne gàmmu gi jeexagul. xam nga jàpp nañu ñii waykat beeg animateur télé beeg banquier bi. ak ñeneen mat na 14. waaye nee naa la gàmmu gi jeexagul am na ñeneen ñuy daanu te ñooñu ñëpp ñu ngi ci liste bi. léegi naka la état def ba topp ko ni ñu ko bindee ci liste bi loolu toppatoo ma ko man li ma amal solo rek liste bi nañ ko topp ba mu jeex ñoom ñëpp ñu damm seeni laaf ñu bàyyi njaboot gi ñu yàq. ñu bàyyi waaw léegi nag dafa am benn affaire xam nga man tey dama doon live keroog ñu yónnee ma benn liste. man maa ngi benn liste. ba ma naroon koo dugal ci groupe WhatsApp Sénégal yi ñu ci bëri bu ngeen gisee liste bi dañ may laaj mais boo gisee publié wu ma liste bi dafa am ay mbokk journaliste am ay animateur am ay nit ñoo xam ne danoo am rivalité ci liggéey bi ni def dañuy jël turu nit bind ko wax la ne la diw ci la bokk nga annoncé diw te bokkoo ci alors que liggéey bi diw di def moom moo ko déranger parce que bu sañoon diw dem ci kaso bi moom mu mën a libre mën a def liggéey bi diw daan def ci biir Sénégal teg tànk foofu. ñu bëri dañuy jël ay nit di leen tuumaal. di leen taxal waaw kay. loolu laa ciy bañ loolu laa ciy ragal Jamra buggee ma ñëw Jamra buggee ne lisin di nga gis benn waay bu la yàgg a mere teew jotoo moom dara mosoo ko tudd mu daal di jékki-jékki rek yokkal ko boppam ne si nga bokk di nga gis koo xam ne yàgg na mere kenn doon seet bunte ba mu koy jaar gisu ko mu gis turam ci liste bi mu dem defi live di tawi yàq turam
sëyam tas si mais man damaa jàppoon ne bu fekkee Jamra liste bi muy joxe moo gën a authentique boo gisee ñu la koy laaj dama jàpp ne Jamra li muy joxe moo gën a tegu ci yoon ndax gis nañ ko yow fii ko boobu ba tey ci loolu ngay xeex ci loolu ngay dox doo génnee liste boo xam ne nii amoo ci ay preuve wala leeru la ba jàpp ne nag yow sa liste moo gën a palpable moo gën a baax que liste yi ñu yore ak yi ñu ñeneen ñii di jox pour ñu jàllale ko ndax mën nañoo nekk ci erreur alors que yow mën ngaa bañ a nekk ci erreur moo tax ñu lay laaj liste boobu noonu la demee moo tax daal ma di leen ñaan bu leen yàq liggéeyu jàmbaar ji di procureur Saliou Dicko ñun xam nañ jàmbaar tem ak maanu tem ak tëdde njaaxanaayam ba fii parce que fi mu ne bu doon dañuy jàpp kenn bokk ci ma xool sama liste bokk ci man maay taxaw défendre kooko waaye ba léegi ñi mu jàpp ñëpp ñu ngi ci liste bi mu leer ndax fi mu ne yow boo génnee bu ma la joxoon liste bi nga génn ci ñaar wala ñett rek liggéey bi yëpp day yàqu dañu naan voilà daf leen mere woon règlement de compte la vengeance la liggéey bi yàqu waaye bu dee procureur ci boppam ak jàmbaaru commandant de brigade bu Kër Massar si seen bopp ñoo ko génne xam nga ba léegi kenn contesté wu ko ñoom nee nañu waykat ba ci la bokk nee nañ waa ji Dieng un grand banquier multimillionnaire ci la bokk foo dégg ku ko weddee amul saay-saay yëpp dinañu daanu te du Jamra moo leen di daaneel suñu boroom moo ko waxul jaxal xàqu wazaaqal baatilu inal baatila kaana zahuuqa nee na dëgg ñëw na jàpp fen mota ña ko sànni ndax fen naka jekk mësul gudd fan bàyyi leen procureur di continuer te ngeen bàyyi suñu borom subhaanahu wa taala mais procureur bu dee continuer tamit ñun dañ ko war a jàppale ci benn côté bi maanaam li nga xam ne dafa làqu te ñoom xamuñu ko ndax xamuñu lu bëri est-ce que moo wax la benn affaire xanaa xamoo ne ñoom Pape Cheikh Diallo yii ñu jàpp ñoom Mamadou Gningue yii ñu jàpp Doudou Lamine Gueye yii ñu jàpp bu ñu jàpp woon bu tubaabu français yi jàppul woon Pierre Robert duñu information yi duñ ko xam police Sénégal xarañeewul loolu ay jàmbaar la nag mais Pierre Robert mi ñu jàpp yabal ay éléments ñu jóge France ci leen sukkandiku jàpp Modou Gningue ci leen sukkandiku ba jàpp ñii ñëpp bu du woon ak France tey jii lii kenn du jàpp Pape Cheikh Diallo kenn du jàpp ki nga xam ne moom mooy nuñ koy waxati Djiby Dramé lépp France la déclaré waa déedéet na nga bàyyi xel ne jamono Abdou Diouf ba léegi France ak Sénégal dañu am benn accord de coopération judiciaire voilà mooy ku nekk ci benn ci ñaari dëkk yu def njombe beneen dëkk bi am na droit sàkku ñu def commission rogatoire loolu moo am ci dossier tubaab bi Pierre France la defee njombe yi jàpp ay xale yu ndaw di leen sol doomu jàngoro bi xaw ma lu mu si jublu ak di leen tëdde ak di ut ku leen tëdde léegi nag Sénégal jot information bi xëy na ñoom amoon na liggéey boo xam ne tàmbali woon nañ ko waaye jotuñu koo xóotal waaye ba ñu jotee information tubaab yi rek ñu gis ne réseau bi passé na France ëmbaale na Sénégal te wax naa ministre de l'intérieur wax ko tamit Walfadjri wax ko 2S wax ko fu ne ma ne leen groupe WhatsApp bi ma joxe mu di Grendi Gueye dating 8000 et quelques membres benn Nigérien moo ko créé groupe international la affaire bi du diggante Sénégal ak France rek de romb na ñetti réew yi am na ñeneen ñi ci dugg waaye li intéressé Sénégal ak li intéressé France mooy saay-saay yi nga xam ne ñoo nekk ci si diggante ñaari réew yooyu loolu intéressé mais c'est pas la France qui a poussé le procureur Saliou Dicko mu def liggéey bi mu def déedéet France dafa ñëw mottali ko